àdduna salaamaaleykum waa site internet Gëm Sa Bopp TV salaamaaleykum waa diaspora bi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu ñëpp ak di ko baal ñëpp mu mel ni tey la 15 septembre di mawludul nabi di gàmmu Seydina Muhammad di gàmmu juddu si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni ñu ngi fii Taïba Mbayeen di ci amal mawludul nabi tey nag ñu nekk ci ñaaru parti wàllum gàmmu gi ak wàllum rendre hommage mu mel ni gàmmu daaw ute naak ren mu mel ni la daan am daanaka suba eegul na wàññeeku na ndax ñi nga xamante ni ñàkk nañ leen tey nag maa ngi fii ci Njaayeen ci fi nga xamante ni moom la Ady Ndiaye ku ko xam na mooy DG wu Taïba Mbayeen TV ñu ñàkk ko ci ay fan yu néew ci ginnaaw ñu ñëw fii nag kër gi nga xamante ni fa la dëkk kër gi nga xam ne fa la fekk baayam ju tedd ji nga xamante ni kenn du moom nga xamante ni lépp rek jël na ko teg ko ci loxo yaayam Yàlla di Baye Papa Ndiaye incha allah ñu am fii ay interview yoo xamante ni tey ñu xam kenn mooy dëggi Ady Ndiaye Baye Papa Ndiaye mu mel ni Ady làqu na waaye ginnaaw làquk Ady ñu bëgg a xam dëggi Ady Ndiaye te suñu bëggee xam kan mooy Ady laataa mooy làqu Baye Papa loolu ñu mën a wax ci Ady. waaw asalaamaaleykum ñu déglu na yow de sant bu baax ñu gërëm dox na Ady moom di yàlla yomb na ndax soo xamee toomaam la parce que mun nga wax ci moom ndax bi ñu koy tuddee am nañu xamoon ci Ady mu ko ñas yaakaar ko moom moo tax di ko tuddee ko pour mu am lu mu rëkk ci Ady Niass te yaakaar na ko yoo xam ne gën ko tey feeñal nga xale boo xam ne yàlla xale bu jub ba am yaakaar boo xam ne yàlla def na boo ko jotee ba léegi beneen daa mos a dóor ko mosuñu ko dóor benn yoon dóor ba ci maanaam dina takk saret jëm ci àll bi ba engrais ba wàññeeku ma ko dama tekk saret bi mu xale bu ndaw la mu jóg ma ne ko ba daal fas mu génn rek bu taxaw di daal fas ci taxawaayam daal ma ne ko mu daal gaañ bi man maa ko moom taxaw ci laa ko ma si dóor ne ko lii boo ko defal mais si dóor bi si ko loolu wax dëgg yàlla macha allah jërëjëf tontu bi am na solo gannaaw bi nga xamante ni Ady jaar na ci jeunesse am Ady mu mel ni jàng na Ady lan nga ko dugal gannaaw jàng mi mu mel ni Ady nit la koo xamante ni dafa làqu woon su ma juumul ndax dégg naa ci ay wéyu bay ñu ne Ady dafa jàng na alxuraan la jàng mais may gis nag ci viwu Ady muy bind alxuraan loolu loo def ci moom la lu sa Ady def ci moom la lu mu judduwaale la wala mu fa demee. waaw loolu moom di sant yàlla ba cosaan la mën nañu wax suñu Ady def na ko ci moom wante cosaan la ci kër gi daal di ko suñu maam kon nekk ni ñoo xam ne nekkoon yaayu daal ak baayu daala yàlla këroon ñu def ñu bëgg li ñu baax di tere ay doxalin ak tumuraan ba tax na maanaam lu xew ci ñoom rek dana yàlla mën na ko yàlla jaarale mu nekk loo xam ne man mi papaam sama papa nga xam ne rajo amul yëf mi papa Ady Niass moo doon sëriñ sama papa dañoo jaar ak rajo amul dafa jaar sama papa ci ay plan yu bëree bëri yéene ci wàllu mbëggeel wàllu cofe wàllu taal bi ak sëriñ bu bàyyi koo nag bàyyi daam jaay mu boole nag daanay ambulance mu nekk moom kaw la nekk moom jënti pël nekk naag balay ambulance ñaari at yoo xam ne ñëw ma Taïba yàlla def bañ demee tim doon na ma testé yow bu njëkk a dem xanaa ci ënduma ma ñëw ko ci 40 bi dénk ma ko ne ma téyel ma ko 1982 waaw 82 ma yëpp ci 40 mi ne ma am téyel ma ko ma yore ko ma yore ko ñes leen ma 2 mois mu oo ma ne ma Papa Ndiaye mu ne ma ana ma dénk ma ko mu ngi nii ci topp mu ngi téewaat xam naa day seet ci tënk maanaam pour Ady Niass ni nekkoon toogaam da fekkoon loolu laa nekkoon ak bàyyi Ady Niass ñoo bokk benn boolu añ benn boolu reer mu ne ma Pape mu ne ma dama xam daal bis ba gisee ne xiif nga la xaw ne maa ngi bëgg a dee ma ay am ma mbokk ak fegu ama njoga naa te ñoo bokk wax yàlla dimbali mën na naa fu ñaar añ yoo xam ne wax dëgg ñoo bokk añ ñoo bokk reer ma koy bësal ma ne ma doy napp maa jëm tuuri am ci moom bëgg bu rëy si diggante dafa tàggoo dem ñibbi si nag mu ne ko maa bëgg a dem nawet ci ma bëgg nga ñaanal ma ci yàlla ma jógal bu jub bu ñeex yilif maa ngi hit su ma bàyyee mu baax maa ngi hit su ma dee sant su ma ko bëgg a defal ko incha allah dana xam ndax sa baay amoon na ci mu yaakaar bu rëy ak yéene yàlla def na gàtt bëgg naa ko mot ci yow bi ma ñaanalee ma ñëw bàyyi si yàlla xam ne kii di sama sami góor ci sama aw ci la mujjoon na alim képp sama papa to bu ma bàyyi ren kat yow ñu am atok ci jati musul am parce que mu toro mu ñaat kembaam naan ko juróom-ñeent ci tolu ma jëmbaay ma amoon ci la benn parti bu mag yàlla dimbali ma keroog bi ma jël jati ñëw bool ko jeexi ji
teg ma ci commencé def dañ wax ne alay am yes na la naa dimanche boobu ci leen ko jëm ñu fàtte mu loolu daanaka moo doon ak si bi di loolu am ne aadi bi njàng alxuraan bu ma ko ñu jàng si xam-xam sama bàjjo xëy na pour que ne ma aadi ñaas ñu si tayam bi jàng xam-xam ne maa bëgg mu si kër gi donc alhamdulilah bu ñu ñëwee ñu nekk suñu kër ñu yore ko foofu ñu leen daal jëm ko ñëw li yàlla def aadi juddu nekk sama taw bu góor parce que aadi am na ñetti mag jigéen dañ ko mbokk ngay ba andi ko ñu bokk ñoom bàyyi ci bokk ñoom mooy magi ay bi ñu juddee ma tuddee ko ko fekk te daal bu ñu la ko ba mu ngi am na ngeen ci tey ma ko aadi bi yow laa ko tudd ma ne man ma ko ñu magi ma yow laa ko tuddee xam naa gëmu ko li ngeen ñoo ko la ko tuddee yàlla dimbali sa aadi nag ma yàggoon a xam aadi ñas moo doxagul sax aadi ñas ndax beneen kër papa di sax papa daa ko testé di ko yónni ci daara ji di ko yónni ci daara mi nee na ko ay taal bi fa nekk jox ko benn weer di ko doxal ay courses su ma gisoon tamit yaay aadi ci gisoon nekk ci sama baaga yaa ma di net boo xam ne xam naa aadi balaa ma nekk dara waaw muy maam al aad xam naa bu baax nekk na ko toog ci saabu bu moom nga xam ne kii benn mbii doon doon dara dañ ko jàpp nag yaa dégg mu am ko la roon moom it wax dëgg yàlla bu nekkee fii teraanga bu ma man defal naa ko loolu ma doo mën di ko gont nag kër gi sa kër ci nga bokk ñu jàppee comme loolu tey boo ko tuddee aadi ñes ba léegi teraanga ji ma gàddu mën ma ko wax moom aadi mu mag aadi ñes nag bu ñu demee ba yàlla def mu doon jotal jàng nag mu ngi mu ci daara ji mu jàng ñaari at ñett bàyyi dem ci école français nekk ci français bi di jàng moom ba am DFM moom am bac ba ñu dem Dakar waaw fekkoon yi na man xam naa ne xanaa fa na gàtt lañ ci wax waaye dana doon dara moom xamoon naa ko incha allah wax dëgg ndax yàgg ne maa wax ci jamono yaa ngi doon ba xam ne yore ko ba mu ne ci jamono dana jafe waaye bu nekk da ko dégg waaye du yomb fa mu nekk danaa ko dégg moom wax dëgg ñu baax xamoon nañ ma ko waxtaan ci te tur ma leen salaam ay ñaan ak ay la bi ñu bëri ma ko defal waaw waxuma kenn moom waaye man xam naa ne li ñu may wan kii la jërëjëf Ndiaye beneen laaj bi mooy yaakaar gi nga amoon ba tax nga jël ko tuddee ko si ñaari bi nga xamante ni mu mel ni mooy turandoo bi njëkk ci kaw suuf est-ce que yaakaar boobu nga amoon si moom yaa ngi ko doon gis wala tamit gannaaw bi nga xamante ni aadee ngi fi mas naa def loo xamante ni métti na la ba tax nga ne ko ba tax nga wax ko loo xam ne métti na sa xol wala nga wax ko loo xamante ni neexu la wala ndax sa yaakaar mas na génn ci ne ki ma bëggoon si moom ndax am naa ko. waaw li ma bëggoon ci moom am na ci bëri loo xam ne kenn ko bëgg mooy mu jub te jub dafa yaatu te jubboon bëgg naa mu jub trop ma di doon tax mu tuddi ko mais bëgg naa mu jub vraiment bëgg naa aussi mu aw ma ci lu bari maa ma ci yaakaar bu rëy na wax dëgg yàlla ma ne jub bi am diine boo xam ne man mais papa am wax dëgg moom ëpp diine parce que gisuma mu nekk taw benn ji benn waxtu ji mu def wala mu fàtt amul yooyu ba jub la mais si sa ajuma amul juma yi da koy def wax dëgg yàlla du manqué benn wax am diine loolu la mu gën ko xéem kii bëgg boppam trop seen wecc dina la xëy na ñoom ñaar di suba ba fekk am kersa dëgg yàlla xam naa ko ci moom daanaa ko la mel ndax man doom bi sama ñoom ñëpp xam ne day wax ne dama naqari la fekk na ko dama benn fekk na daf fekk dama ne ci digg boo xam ne man su ma soxla sama doom wala sama ko bokk ci man day def lu rafet ci lañ koy jéggi ci lañ ko gis def ci ko nag waaye bëgg ñu def lan lu nekk ngay bu fekk wax bi du mbañeel du dara mais gën a gën ku ñu gën a góorgóorlu man du may dóor nga damay wax yéen si leen bëgg ngeen dox si dama fu ngeen dem ñu ne place ak ma ba leen demee dugg ngeen daal fii tay bala man bëgguma ku may ko am ma doole te bëgguma tooñ lépp leen moom bu leen ko laal bu leen xam bu leen ko wax ñu dugg si nga nekk lii daal moo jaan sa kër ñoom ma xam ne ko yàlla dimbale si nag wax dëgg yàlla mboolem jabar gi ma am muy góor muy jigéen kenn taxul ñu ma gën a jóg ndax yàlla def jom loo xam ndax yàlla loolu sant suñu borom la ndax diine am nañ ko di gën a jox mooy ñun ñëpp am diine waaye am nañ kersa aussi nag mënuñu liggéey wax dëgg yàlla moom aadi ñëpp a ci yëpp même Cheikh bi nga xam ne toog ci aadi tubaab fakkaat lañ di aadi nag ñu yëngu ci moom wax dëgg yàlla ñu diine dégg ci lépp xale yi nga xam nekk nañ wax dëgg yàlla léegi nag amoon naa contentement trop ci moom yaakaar bi ma gis ci moom yi ma ko wax parce que ma mën a gis ci moom ne moo ne ci kanam ne moom la war a doon soo ko day mais da ngay caari wala yeneen la waaye xam naa ne moom dana doon te tey doon na dara bu pare ndax li yaakaar ci moom sax xam naa ne am na luñ ci mos waaye dañ ko yaakaar ci àll ba dana ko yàgg jotal ci yaakaar nañ ko incha allah te gis nañ ne nit ñi dañuy wax ne yaakaar dafa tas mais sama yaakaar tasul wax dëgg yàlla du toxal yaakaar yu du ko tas dafay toxal te gëm naa da ko toxal ñu tas jërëjëf Ndiaye beneen question bi tamit Signady Baye Pape mu mel ni Signady mi ngi woon kër turandoom laataa muy nekk kër turandoom yaa ko fa yebal
turandoo moo la ko jox wala moom moo jël décision ne day dem turandoo wala yow ci sa bopp yaa bëgg mu mel melakaanu turandoo ban anam la demee ko turandoo. waaw bi ci gën a am solo daal ci nga xam naa ne bokkoon ci moom nag sabab la ko trop wax dëgg yàlla ndax buñu demee ba la jàng foofu wax na ma ne foofu laa bëgg a nekk ma ne ko man suma si ànd ak seen point xaw ko sore yooyu daal ndax xam nga jamono ji ñëpp te it bi dafa xaw a diis te tuddee da ko dem nekk këram am yoo xam ne du mën a ñàkkal bi métti ci moom daal mun naa ci xaw a ragal soo san dañ koy sori ma loolu amu ko yàlla baax mu garaawu di demee ko ñëw ba mujj daanaka daal yu gën xëpp li ci xëpp ci tee boppam moo ko doxal waaw wax dëgg yàlla ne ma sama ko toog di vraiment ni daal walaay fanaan di ma sama bi fa di waxtaan ak ñoom di waxtaan ci ko loolu baax na waaye yëpp nag amoon naa yéen moom moroo tooma am daa xam naa ne it nag ñu ropp du yomb waaye commencé jamono defe naa loolu daal am na lu wane daal. jërëjëf laataa muy nekk kër Toma ndax yoo xamante ne ñàkk na fayda wala loo xam ne ñëw la wala ndax turandoom mas na laa wax ci mébétam maanaam fi mu bëgg aadi dem wala yaakaar bi mu am ci aadi wala fi avenir aadi ndax mas na la cee wax dara. waaw xam naa ci tënk daal mosuma oo ne ma aadi def na ma loolu xabar ma xam ne wax dëgg yàlla man maa ko na kalama si léeg-léeg comme ni ma la waxee pour gën a encouragé ne ko sa waay di nangam man nangam di ko ay personne naa mën a baax dina waxtaan ak moom waaye moom yaakaar naa ne aadi ndaw aadi Toma ni na si moom man mi ko jël sax mën ma ko comprendre parce que aadi ñes moom yaakaar naa ne aadi bu ndaw yaakaar naa gisuñu ko fàtte ba taxam sax pour nga wax ci moom lañ naan sax doo ko man parce que mënta ne nga xam ne ko wóla parce que gëm-gëm nga xam ne dañ ca ànd ak moom ba lépp ci yàlla def na ma ngi ca woon nag dëgg yàlla. macha allah ginnaaw bi nga xamee ne keroog la ñàkk waxtaanam muy keroog la génn àddina ban réaction nga ko dundee. waaw gën a sant yàlla bu baax rek parce que dina ko wax ba fekk ma dem tool bi ba wàcc nii rek timis passé mu oo ma téléphone kii sama sëriñ moom oo téléphone ma jëm si bënt kër gi jàmm sant mu ne ma yaa ngi fan ma ko maa ngi yaa ngi jàmm naka na ñu ngi ci di commencé ñu jël yooyu daal ma ne ko man fan sama laaj si Toma mu ne danga demal naka ñibbisi bi mu ne ma fan yi daa ñibbisi ma ne ko papa bàyyi daam bu Pape Khalifa damaa dégg dafa gaañ xam naa fekk ko fi mu noonu waaye dem na jàngi ko ñëw xale bu baax mburu ne ko dem naa bu ñëw daal mais yow wax ko ma li xew ñu jàmm saa mu ne ana sama Toma ma yaa ngi koy dégg ma ko waaw parce que moom la wax sax ne ma ñëwagoo mu ne ma mbaa mi góorgóorlu man ko wax dëgg yàlla muy góorgóorlu parce que soo daal dama waxee ne ma am na ci lu nekk soo yaa léegi tey da nga am jàmm mais léegi daal mel na koo xamante ndax bi tabaski ba léegi moom gis naa ci moom changement bu rëy ndax dafa na ma fi mbir yoo xam ne yéen la bi mujj envoyé daal 15 000 ne ma jënd ci courant ma ko wax yàlla tey ma ci ñeenti fan ndax àll ba laaj jot alxames àjjuma samedi li ñu tuddee dama ko wax ne quoi ñu ngi la góorgóorlu ko wax dëgg yàlla te it ma muy jigéen ñibbi si tabaski nekk ne benn yére jox ma ko naa bàyyi ñaanal ma dama bëgg a dellu ma ne ko am lu soobee yàlla balaa ay 2 mois quelque daal gën caa bëri soxla moom da ko wax doomu aadama moom lii laa bëgg di kër gi rek maanaam loolu moom jeex na incha allah ñu ko yàlla baax mu ne ma ma ne ko yéen bi da rafet na yàlla di nanguwut ma ne ko mo sama Toma la dee waaw loolu moom bu mu ko waxee moom wax dëgg tiitu ma tiit naa xam nga maanaam ba tiitu bëpp dafa tiit mais téléphone ba teg sama bopp comme teg ko ma sama problème la mun ma avancé mun ma arrière ma taxaw ma ne ko loolu day waaye nag sant yàlla rek mun ma ne ko loolu mooy li gën fa feebar mun ma déedéet daañu bokk ji tàkkusaan bokk wir do am nu mu ko liggéey ci kaw xam naa téere yi doon am yu passe comme ni xew 15 bi ci la si loxo daal daanu bi ñu fekk maa ngi sonn bi may génn bi dégg mu bi génn fekk daal yàlla xam ne ñu ko bëgg ma ne ko waaw ma loolu nit waaye nag na dellu si yàlla rek ma da amul benn problème ma da yàllaay gërëm yaa ma jaaxaay pour man ndax dina nekk si àddina waaw du ma dima ne ma def naa lii ak lii waaye su ma ci tënk yàlla daay rek dama defagul ndax nag tubaab bi ma amul ma tax lii moom pour ma dara wax dëgg yàlla ñu sant yàlla ndax bu fekkoon te di ko ca baar ba ñu métti su doon jabal jàmbur ba tey métti ak yeneen waaye ñu dund gi xam ni ku baax xam yàlla ay mbiram kéemaan ndax bu ko neexoon mu bàyyi ba nga tëkkee mu dee sa gannaaw bu mën a ñëw mu bàyyi ba nga ñibbi si màkk ñu jël seen bagage fàttal la ko ngeen bokk dundaale yéen doon dundaatee ngeen ànd ji tàkkusaan bokk wirdo nga liggéey la ko mu dee ay dee ma ko ñetti may la ci nekk na ko daf maa yéen ñetti mbir yoo xam dafa yéen ma ko li ci njëkk mooy ana fu mu defee kër Toma lu mu doon def Toma ma ko doon liggéey la ko rey dafa daaw ñetti yëpp maa ma ko yóbbu nit àjjana
rawatina bi nga xam ne lépp sa kanam la ngeen def lépp dañu ne sant yàlla bu baax la ak ci def lu ci def sant yàlla bu baax la c'est que métti na ba yàlla bind sama xol bindu bi xam ni man loolu daal yow daf may métti ba du ma la mën a xool waaye man du ma doon attanaa loolu yàlla def waaw dëgg sant yàlla jërëjëf Faye lan nga xamante ni mën nga koo muñee ci aada mi nga xam ne génn na àdduna. bëri lool ndax daal yaakaar bi ma jàpp ne mi nga xam yàlla daal moo tax ma ëmb ci moom xam ne yàlla daal am naa ci moom yaakaar boo xam ne jàpp naa ne moom mi nga xam yàlla incha allah moo tax moo ëmb ci benn xalaat du ñaan yàlla ñu si dañuy barkeel rek te am njub ñu amoon ñu aw ci waaw mën naa ñaan foofu waaye am naa ci yaakaar boo xam ne yàlla bu yaakaar sax da nga am ci yaakaar. Sëñ Ady tamit lan nga pare pour lii ko tey jii Baye Papa Ndiaye su fekkoon ne mën naa wax si ndax Baye Papa Ndiaye tey bu doon nit koo xamante ne mën naa amaat doom est-ce que mën naa na amaat doom Sëñ Ady wala mu am keneen koo xam ne mën na koo jëlaat tegaat ko ci loxoy Sëñ Ady maanaam jël keneen koo xam ne ci kër gi la même bu dul am Sëñ Ady sax mu jox ko pour confiance bi nga xamante ni amoon na ko wala yéene ji nga xam ne Sëñ Ady amoon na ko pour ci sa bopp. waaw alhamdulilah loolu moom ba tey li ci nekk mooy bugguma ne ko kaa jëlaat kii ne ndax am dafa am lu ñu ndax àddina ba xaw a doy waar ci dégg ñu xaw a ute gis ñu xaw a ute waaye su soxla woon ñëpp yóbbu leen soxla woon ñëpp ñëppay def te it gëm naa ne it ay rakam yoo xam ne ku ci jël dana am lu kaw njottam ci kii bàyyi ko day fàtte loolu nga xam naa suñu dugg ci lépp nag waaw ndax ñu ko rek ñu ko ndayam bàyyi boo xam ne wax dëgg yàlla ci diine jee ci njàng bi yëpp ali tànk bu ali wàq ñu suul wax dëgg yàlla ñu magaan ci loolu suñu njàng topp naa ci si diine si lépp nag wax dëgg yàlla waaye mënu ma wax ne ko kaa jël ci waaye bu ko soxlawante mu jël ci te xam naa ne moom mu bañ a dem waaye amul sama doom yi nag yàlla def na xam kenn ko xam ne génn dëkk bii mu tëdd naa ko xalaat ne dafa musi wala dafa fan loolu moom tëdd ma ne dëgg yàlla laataa loolu lan la Sëñ Ady dénk gannaaw bu nga xamante ni jébbal nañ suñu borom Ady Ndiaye ba mu ñibbi këram yan kàddu la Sëñ Ady dénk. waaw Sëñ Ady daanaka moom dafa xaw a jaxasoo ba daanaka waxuma dara sax daanaka daal foofu toon mën a wax lu bëri daal daanaka daal li wax daal mooy gërëm na sant na parce que moom dafa déplacé complètement waaye bi ma réalisé rek ci la wàcc ci mën a support daal li ko dal ndax kër ba koy dama xamal mooy yàlla teg na ma loo xam ne mosul ma ko teg ba juddoo ba léegi des na dund jotu ma ko teg moo tax ba diis na ci la ma doon wax ak ñoom wax dëgg am na yaakaar waaw kay ñu ngi lay jaajëfal ñëpp di kontaan ci baax suñ si bopp ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di wax jërëjëf kooku. gërëm ñu baax sant yàlla bu baax nag dëgg yàlla ndax yéen am nañu itte lool am nañu yëpp am nañu yéene ñu ñaan suñu borom la yàlla yàlla jàppale leen dafa mel ni barkeel wala mu seen ci yàq ak yàqale barkaal faram kër waaye pour li daal li daal àddina nii métti na waaye sant yàlla ndax jullit foog yàlla na toog waaye sant naa yàlla boo xam ne yàlla seen du waxi caaxaan dama sant boo xam ne wéet man kenn fii sant yàlla bu mën a fay ci sant ci ndax mbir mu diis mi ñu toll doog naa teg dama ko mën ñu ko rafet ñu sant yàlla njaboot léegi niñ tey ku ci xam koo xam ne xamut man sama doom benn bu ne kii nii nangam la xamut yàlla di mën a tudd boo di jigéen waaw koo xam ne jënd rek sama xam ne sant du dagg amut ci ñoom loolu nag waaye cosaan bi mooy xam nañu baax nga ma koy may xam nañu baax ñi yàlla ba dama yokkal wax dëgg yàlla moom képp ku nga xam sax moom mën nga xam jàmm wax dëgg yàlla waaw daal dama dimbali daal natt ma ci ñu baax ñi moom ma bëgg na sama bopp ñoom ñu bëgg ndax ko demee si leen ñax tey Thomas ñu ci kër gi te naa bokk ci ne kii may sa Thomas te dafa am lu ñu boole maanaam ak gént ñooy boole dañu ma gën ko waxtaan ak moom yaa dama am lu ñu tuddee ko te demee sañ ci àll Ndiaye seen man sañ Ndiaye fii ci kër gi parce que waxambaane la waaw ñu baax ñu ba amaa ñoom jàmm wax dëgg yàlla ñoo xam ne am na lu mu seqal kenn ku ne am na mu tibb ci yow loo xam ne nag maa ngi ko denc jëfee ma ko waxee ma ko waaye wax dëgg yàlla sant naa sama borom bu baax wax dëgg yàlla donc sa bopp ñu ngi lay jaajëfal bu baax alhamdulilah